yaa di kon yow yaa di kon man yow yaa di kon man yow de man da mel ni da ngaa fàtte ni fii man naa la fi indi woon yaa di kon xanaa sax des fois nga jaay nga yëkkati dara daal di koy teg sama loxo ne ma jàppal ci lii. yow waay sa baax yow moom yaay kan. maay ki la fi indi. ba ci la ba ci damaa war a jaay yóbbu sama jaboot gi di la ko jox yow nga teg ko fa waaye yow tamit Sénégal nag amul lu waa. am na lu waa kat ndax wax dëgg fa yàlla man mi la indi fii nii yow bu dul dara nga yëkkati dara sax ne ma jàppal ci lii bu dëgëree ci man xam nga ni fii dama fiy toog pour ma am client sax. salaamaaleykum. waaleykum salaam. papa maa ngi ziar. dolli ziar baax. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. tailleur bi da laa doon laajte. maa ngi nii. alhamdulilah aha loo bëggoon. sama yére bi de moo xotteeku dama bëggoon nga ombratal. waaw kaay nii waaw maa ngi nii kaay. kaay fere ma nii. wax nga dëgg. nga ombratal ma ko dama war a génn léegi. waaw wax nga dëgg fan la ñuy omm sax. ci baat bi noonu. baat bi lañ war a omm. waaw xool pitax yee kañ nga may. fii laa war a omm. ñaata la balaa nga koy kii rek. yow day jox ma ñaar téeméer rek. amul problème mën nga ko ñëwul gaaw looy def dañ cay gaaw. Biram. da ngaa war a génn nii léegi. dama war a génn de moom laa war a. Biram. moom nga war a sol. Biram ndax naam Biram man damaa gis ko ba xamul li nga def ni déedéet yow defal ndànk rek xoolal yow laa ko doon ne mu ñëw négal Biram yow kaay xaaral rek Biram yow kaay xoolal toogal ay Biram yow sa PC bi sama machine bi boo ma nekkul xoolal ni nga gabakalee aksi bi rek xool ni nga gabakalee aksi bi yow moomoo lii. moom laa ko doon ñëw laajuma la ngay mel ni bërëng day nii. bëri lan sama xaalis. soo ko waxatee laajuma la yow ngay mel ni burku cuuñ ñi ngay gis ay moom. sama xaalis yow. ko cuuj la mama sama xaalis ko cuuj la mama sama xaalis ngeen mel ni ay doomu dëmmal dof nii. yow da nga yow amoo loo wax. amoo loo weeru koor gi ma woor ba sonn dox ci naaj bi wër bay bëgg a dee nga ñëw taxaw la moom fi di ma wax la say ñaar. waa kii waxoo ko. seet yéen a xamal seen nag ma dimbale yow dégg nga li lépp wax naa la ko ay waay Biram munoo yem sa tànk juróom yi da nga bàyyi ma suñu jàmbur bii Biram bul jël yére bi rek Biram nga naa jël lu ma dégg rek yaa tax ma dégg xañ na la sa journée nag yow xam nga bi nga toogee ci machine di ñaw ay at yu bëri jooyu ma loolu 90 ba tey yaa ngi toog jooyu ma loolu li ngeen ma ñaw wax mu may soog a jooy am ñaw mu soog a am yi nga wékk nii xam sama jamonoy maam la tey jooyu ma ñëw loolu am defaraat jooyu ma loolu jooyu ma loolu booy bi bërëg day la ma wax bërëg day man lu ma wax waaye yow ngat loolu daa jar ngay jooy. yow jar na muy jooy ndax kii boo xoolee ràggaayam bi mel war maa wax bërëg day xam nga ne bu ñu toxee bërëng day dina ko métti lépp nag yaa ko waral yow lépp yaa ko waral. la ma ca gën a métti mu waxaat ba doomu dem ma góor jigéen nga xam ne góor jigéen ba dëkk bi daa toog. ñëpp a koy mbiiloo mbaaloo mu ne ma doomu waaye yow doy na wàddi góor jigéen. waaw man sax loolu la yow yaa di ko. kii ba xam nga day dem. man de yaa di ko fi mu ne xoolal fi mu ne kenn wóolatul kenn fi mu ne kii fi mu ne ku nekk war a yem ci kala sob waaye nag man moom bañ na ko ba yaa di koon wax dëgg fa yàlla bañ na ko ba man moom yooyu ñu nekk dama cee nekkul démb laa dugg ci internet bi fekk naa ci benn xale bu mool bu xees boo xamante ni moo wax ceeg la ma cay wax ak moom rek ba mu yónnee ma benn affaire tilit la ma ko def moom kay li mu ma yónnee moom kay gis naa ci lu ne dung mu yónnee ma ko waaw man xoolal ni may xoolee rek man damaa dugg bay xool rek am ku ma woo téléphone muy wuy téléphone buy duggaat rek gisatuma affaire ba. da koo retiré loolooy retiré. waaye kii fu muy jëm. maa ngi ndogu ji ba suba sama xol neexul. waaw gannaaw ngat loolu lan la mooy boo gisee ba xam ne yow gis nga ba mu war ni la yaa ngi koy soog gis ba nga xam ne gis nga ko soo ko gisee ba mu war ni la gis nga ko ba nga xam ne yaa ngi koy soog a gisee rek mu retiré waat ko waaw yow kii lu may def nii ba làmbatoo maa jow bu ma làmbatu wooy mi ngi yóbbu sama awra bi ngi yóbbu samay awra